ci actualité bi ñu jagleel ko réseaux sociaux yi ak président Macky Sall mi ciy génn di wax saa su ne naan saaga yi na dakk du nangooti ku nekk ci réseaux sociaux yi di kacc comme nin ko tàmm di waxee looloo jur jàpp Ousmane Diagne moo Papito Kara Abdou Karim Gueye Cheikh Omar Diagne maanaam képp ku nekk ci réseaux sociaux yi rek di wax lu ko neexul yaa ngi ci risque ba tax mu dem ci am ndaje mi ñuy waxtaanee sécurité et paix en Afrique di fa wax mbiri réseaux sociaux yi di tëkku nit ñi mais bay ci sa weru tànk maanaam moom loolu muy wax ci saaga ci réseaux sociaux ay bu kenn réseaux sociaux yi kilifa yi ñu ciy saaga maanaam de yenn saa yi même si stratégie communication du rek sax jëmmam moom parce que moom muñ dara xajoowul dara moo tax réseaux sociaux yi la jël ko 8 ndaxte pour man am na ku mu doon sax réseaux sociaux du ko ñor gu tax sax muy déglu ku koy saaga ku ko du saag parce que yaay njiitu réew ku juutu ñun la sa ginnaaw gi maanaam fi réew mi toll dafa waroon préoccupé wu leneen maanaam nekk ci leneen xelam nekk ci yeneen loolu lañ doon xaar ci njiitu réew mi ndax dund gi mi ngi fi kaaraange gi mi ngi fi leneen ak leneen mi ngi fi mais réseaux sociaux yi dafa mel ne da ko traumatisé dafa ub boppam mais saaga baaxul injure baaxul mais Koura Macky dafa saaga ba nekk député Souleymane Jules Diop dafa saaga ba nekk ministre Kaliphone dafa saaga ba nekk xaritu président keneen ak keneen bu ñu doon lim du jeex bu dee ba Mimi Touré ne dafa am un cabinet d'injure et d'insulte ca présidence de la république boo xam ne ñoom ñoo leen di fay ñi saaga nit ñi ak di leen xas te ay nitam ñi ngi saaga ñi ngi menacé ñi ngi tëkku nit ñi waxu ci kon balaa muy réguler ak di régler réseaux sociaux ne régler ay nitam parce que mbon gi ci réew mi foo ko natt weesu na ko waaye lépp lu muy gis rek ci camp wu opposition wala mu koy gis société civile rek mi ngi ci ay nitam benn ci sàcc alal réew mi waxuma la mbiri Prodac 94 milliards ak yeneen mais mbiri 45 milliards li ñuy wax rek ci ay mbiri arme ca ministre environnement ministre des finances tey jii coow li mu jur ci réew mi fekk ci mu jubbanti ay nitam ndaxte bari na ay rapport yu juddu di leen laal mais mosuñu ti dégg ku ci Macky Sall teg ay daan à part Socé Diop jonn mi ñu doon dégg ci dara doo ci dégg keneen ki ne jàpp nañ ko teg nañ ko ci ay daan comme ni mu ko tàmmee defee ci opposition bi lii ay nitam di def ñu leen di layal ak di ko laye lu ne bu doon ni dafa laal kenn ci opposition bi duñ ko muñal dara ndaxte am na ci ñoo xam ne la leen di tuumaal sax du dëgg xoolal waa ji jigoon APR rek dem ca Pastef ca Mbour ànd ak Ousmane Sonko tax na ñu jiiñ ko ni dafa def ab choc ca Kolda ay këyitam la ñu gis téye nañ ko ci kaso bi ci loo xam ne ay làmbatu quoi maanaam ñoom dañuy làmbatu léegi ñoom dañuy dem sax bay jàpp nit ci njort ab imam ca Sicap jote ak ay nit ci association bëgg ko politiser te loolu xew ca jàkka ja xew na fu ne ci réew mi association boo dem ci réew mi xew na mosoo ci dégg procureur mosoo ci dégg Massamba mosoo ci dégg Mademba moo tax tànk yi ci ligue des imams ak oulémas du Sénégal dox dafa rafet noonu la ndaxte nag mën nañ di politique nguur gi waaye bu nu politiquee jàkkee ak jumaa yi këru yàlla la lu tax ma ni Macky dafa war a réguler ay nitam waxuma la njubadi gi nekkee ci réew mi ak def lu leen neex ak saaga ku leen neex tëj ku leen neex te dara du leen ci fekk mais mbiri 3e mandat bi Macky la la doon wax duma ci wax te bëgguma ko ci wax tey jii képp ku ci mës a wax ànd ak moom ne àndoo ci 3e mandat teg na la lu ne Moussa Diop Sori Kaba keneen ak keneen Moustapha Diakhaté ba ci société civile bii jug nan ko defoon ci atum 2011 ci Abdoulaye Wade tey jii ñu jugaat di dànkaafu di artu doon magu waxoon naa ko bañ a doon magu xamoon naa ko mais société civile li ñu war a def rek lan def ñoom duñu loi duñu constitution mais sañ nañu wax seen xalaat wax ni jàmm moo gën 3e mandat mais ban ko waxee tey jii nitu Macky Sall ñi ngi leen di saaga fu ne te moom moo ne woon bu kenn wax ci 3e mandat Mame Mbaye Niang mi ngi ci campagne u 3e mandat la ne pourtant waxeet la def moom la mu waxoon démb Mame Mbaye Niang ay waxi démb boo ko boolee waxi teyam wute na wër média yi temps yi moom moo yor campagne bi takk rajo lu ne mu dugg ci ñi leneen tamit jëm ci mbiri mandat nga dem ca Guédiawaye ñoom Racine Talla nga dem ca keneen ak keneen ba ci ay Cheikh Kanté 3e mandat temps yi mooy seen way nekk ci loo xam ne kenn xamu ko te mbiri mandat boobu ak candidature yi bu deful nànk mën nañu jëral mbir mu doy waar mooy la xewoon ca Gambie yàlla na ci borom musal parce que ku ne tey jii mu ngi samp ndëndam naan candidat la mais tey jii moo xam leen ci benn secret boo xam ne tey jii ci ñoon ji samp seen gu ndënd samp na ko contre président Macky Sall mais ñoom ñëpp daa am lu ñu gëm mooy Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle atum 2024 te pourtant ñi ngi ànd ak moom ci Yewwi ànd ak moom ci opposition mais boo gisee ku ne dugal candidature am ñii ay candidat fantaisiste leen Macky leen gemb wala keneen ak keneen ñii dañuy ut tur ñii di ut daraja ñii di ut carnet d'adresse mais nekk candidat laa taxul doon candidat presse bi tamit waruñu daanu ci lool mais am na ci ñoo xam ne tey ji ñi ngi ci biir Yewwi Askan Wi am naa ci source bu leer ñoom seen candidature fu ñu ko wekk mooy bu Ousmane Sonko bokkee ñoom xam nañ duñ gagné mais dañoo gëm ni Ousmane Sonko du doon candidat ñoom léegi nag ñu jàpp ne atum 2024 la daloon Gambie ci diggante Adama Barrow ak Yaya Jammeh mën na dal Sénégal maanaam for lu tax ma indi loolu dinaa ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo mais dama leen ci mosal tuuti rek mooy Gambie danoo jëloon ay Ousseynou Dabo ñoo ñëpp Yaya Jammeh xañ la ñu doon candidat
ba kilifa ya nekkoon ca Gambie yëpp doon ñoo xam ne mën nañu jiite réew mi wutu Yaya Jammeh fexe ba nekkuñu candidat ñi mu tëj leen ñi mu sàkk leen pexe ñi mu génne leen réew ma mais ci jamono jooju la Adama Barrow mi kenn xaarul woon ñëw nekk candidat jaaree fa doon président de la république ci loo xam ne suñu borom moo ko dogal ci destin am la bokk. ñu bari nag dañoo jàpp ni loolu mën na nekk ci Sénégal maanaam Macky bu fexee ba Ousmane Sonko du bokk wala Khalifa du bokk wala Karim Macky Sall askan wi mën nañu xeex ak moom ba du doon candidat bu boobaa ñiy bokk ci boobule élection dañuy doon ñu kenn xamul te ñooñu ñëpp ñooy tolloo doole maanaam for lay doon maanaam ngir doon président de la république Sénégal lu ñuy for la Adama Barrow faloo ci Gambie ñu bari doonoo jàpp ne mën nañu faloo noonu fii ci mbirum même bu Macky Sall nekkee candidat sax ñi ànd ak Sonko ànd ak Khalifa ak kii mën nañ ko sanctionné moo tax ñoom ñu gëm ni tey jii mën nañu doon candidat moo tax ñu dugal seen candidature ndax ne ñoom ñëpp doonoo def seen xel ni Sonko mën na bañ a bokk Khalifa mën na bañ a bokk Karim mën na bañ a bokk te la xewoon ca Gambie mën na am Sénégal mooy ñu am président bu kenn xaarul